dañ leen di ñaan ak dal akuk teewlu ñu njëkkante ak waxtu wi jox kàddu gu njëkk gi kon sëriñ Moustapha Dieng bisimilah. di ko ñaanal itam sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo toogee jotaayu sëriñ Darou Assane di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér ak mboolem njabootu sëriñ Darou Assane gi yëpp rek ak mboolem taalibe yi waaye di ko ñaan itam sëriñ Moustapha Diop mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Abdourahmane di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér ak mboolem rakam yu baax yi nga xam ni ñoom la bokkal ñëpp rek ak taalibe yi. di amaat itam mbégte bu baax ci jotaay bu màgg bu tedd bi nga xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala mayaat nañuy fekkee ak tal ñu fekkeeti ko di ñaan rek jotaay bi suñu borom mu boole ko jotaay yi mu gën a gërëm di ñaan tànki ñëw yi ak yu dellu yëpp rek suñu borom def ko ak yiw ku ne xam na ni jotaay bii jotaay bu am solo la ndax ni ma koy faral di waxee rek ndëgë ni si daaw am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir jotaay bi ànd ak ñun ziar bi fii ñuy wax ak yéen borom bi subhanahu wa taala ñëw ci seen akub dogalam ñu ngi ci biir suuf kon ñu ngi ñaanal waaye jud yëpp rek suñu borom dolli leen ay leer dolli leen ay xéewal dolli leen ay njëggal ñun ñi fi day itam suñu borom bàyyi ñu fi lool ñu yàgg fi lool bañ yàgg leen a ñaanal jotaay bi nag jotaay bi ziar la te ku ne xam ne ni ziar lu am solo la taalibe bi saa yu nattee boppam ba xam ni dëgg-dëgg ab taalibe la mu nattu sëriñ bi ba xam ni sëriñ bi dëgg-dëgg ab sëriñ la maanaam mu jébal ko boppam lii def ca bokk mooy di ko ziyaara kon ñi yëkkati itam suñu kaddu ci turu Baye Mbaye Ndiaye magasin mi nga xam ne itam mooy jëwriñu fédération bi waxoon ci ne kaddu yi bu ñëwee nañ ko jëmale ci ñett bi ci jiddu mooy kaddu ziar ñaareel bi mooy kaddu soññee ñetteel bi mooy kaddu cant gi ngërëm ci mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndal sëriñ Moustapha Diop de Baye Mbaye Ndiaye nee na mi ngi lay nuyu bu baax te di lay ziare bu baax ci jotaay bu màgg bu am solo bii nee na itam mi ngi am mbégte bu baax jàkkaarloo gii ñu jàkkaarloo ak yow nee na di lay ñaan itam nga yàgg fi lool te wér suñ borom nee na yàlla nañu may kiimaanu gudd fan ci sa jëmm ji te nee na rafet nañ ci njort bu baax ndax nee na jëmm nga joo xam ni képp koo xam ne si ne mi ngi fii ci kër Sëñ Abdourahmane rek mi ngi lay bàyyi xel ak ku la xam kon nee na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci jàkkaarloo gi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo waat sa jëmm ji di la ziare nee na nag mbooleem fédération Mouride Sadikh bi yëpp rek nee na teew nañ kenn desul moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew fu fi waaye mën a nekkee rek teew nga mbooleem daayira yëpp teew nañ daayira Mouride Sadikh bu Touba ci njiital Serigne Fallou Ba ñoom ñëpp teew nañ dongay tërbe yi ci njiital Serigne Mor Seck ñoom itam ñoom ñëpp teew nañ Daaru Ndiaye Ngay ci njiital Serigne Adiyou Ba ñoom ñëpp teew nañ seen addiya Baye Basirou Seck Touba Belal teewal nañ seen addiya Serigne Mor Mbodj teewal nañ seen addiya daayira Xaadimal Moustapha bu diaspora bi ci njiital Serigne Fallou Ba ñoom itam teewal nañ seen addiya daayira Kër Badiane Sour Serigne Barane Sour teewal nañ seen addiya ak daayira Ndakaaru ci njiital Serigne Moustapha Wade kon mbooleem daayira yooyu ma fi lim yëpp rek teew nañ fii tey ànd ak ñun bis bi ngir di la ziyaara di ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangu ziyaara bi te ku ne xam na ni maanaam ziyaara sa sëriñ bi daa nekk loo xam ne maam loo am solo la ci diggante maam sëriñ bi ak taalibe bi kon sëriñ bi mbooloo mi ñu ngi lay ziyaare bu baax ci jotaay bu màgg bu tedd bii di ñaan ziyaara bi lépp loo xam ne sëriñ Tuubaa wax na ko ci njariñu la ziyaara yàlla nañ dajeeg moom ci ziyaara bi ndax sëriñ bi lim ci wax bari na buñ demee ci xasida Grahiya sëriñ bi mi ngi naan ci surmanto hibbu wa insatat bi ka daaru wa alamin doon yi salun wa awhaaru mu dellu waxaan ni laa yan naxoon naka buhdun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwa u sawaaru sëriñ dafa wax ni jugal ziyaara ji ki nga sopp nee na doonte sa kër ak këram yoon wi ay xuur def ci nekk wala ay tund nee na su boobaa bu mu la tiree ziyaara ji ndax nee na soppee bu si nekkat dafay bànneexoo di ziyaare ki nga xam ne moom la sopp mu dellu ñaanaan ko ci xasida mat la bu faw sëy ni mu wax ci ne wa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi wax fir lahuma aw saara di ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga jéggal képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu jug ziyaare si ma la ko gënoon a matale di mag ñi nga xam ne ñoo fekkoon sëriñ bi gànnaar te sëriñ bi doon leen ñaanal seen bàkkaar yi njëkk ak yu mujj ba àggoon sax ci di leen wax ba it xasida wu tedd woowee doon leen wax ba it xasida wu tedd woowee naan leen illa lasina illa sarsara xasadu siyaaratil faruqud daarina aw saara loola de maqaama ma sëriñ Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ci ne maqaama ma de fépp fu waay mën a nekk te
te siyaare ki nga xam ne moo dox sa diggante ak sëriñ bi wala nga siyaare ki fi nekkal sëriñ bi nee na yaa ngi ci biir maqaam moomee kon jotaay bi sëriñ bi rafet nañ ci njort bu wér di ñaan siyaare bi nga nangu ko te boole ko ci siyaare ba nga xam ne si ni moom la si sëñ bi siyaare ji woon ca gànnaar kon loolu mooy kaddu siyaare yi yeneen kaddu yi itam ay kaddu siyaare loo xam ni Baye Mbaye yaa waxoon ne bu ñëwee naa la ko waxaale mu wax ci ne mi ngi sant bu baax mboolem daayira Murid Sadikh mii góor ak jigéen mag ak ndaw ndax nee na ñoom de seen taxawaay rafet na lool nee na bépp ndigal bu fi mës a wàcc ak nu mu fi wàccee rek def nañ ci lu man ak luñ mënut jël nañ seen ñàq def ci jël nañ seen doole def ci jël nañ seen man-man def ci nee na kon mi ngi lay seeral ci ne mbooloo mu nangu lañ nee na mi ngi sàkku nag nga ñaanal leen bu baax nga ñaanal leen dund gu yàgg lool te barkeel waaye nag suñ borom may leen xolub joxe ndax ak dund mën naa yàgg lool te barkeel waaye ab taalibe daa war a di joxe addiya ndax addiya dafa am solo lool kon noonu mi ngi ñaan bu baax nga ñaanal ci suñ borom tàppe suñ xool yi ba bépp ndigal bu fi ñëwati rek ñi def ci luñ man ak luñ mënut benn kàddu bi ci topp itam mu wax ci ne mbooloo la moo xam ni daal maam xëy na xel dal na ci ndax doxin wii ñuy dox xel dal na ci bu baax a baax a baax a baax nee na kon la ci ëpp solo mooy ay ñaan nee na dañ koy teg ci sa loxo maam bàyyee la lépp rek nga fexe maanaam gunge mbooloo mi ci ay ñaan ndax amuñu fenn furut fii jëmuñu feneen fii rek lañ am kon ñi ngi sant bu baax ci kàddu yi di jégalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc